xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Binta mécanicienne di akub célébrité bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb waa gendarmerie nationale bu Kër Massar tegoon nañ ko loxo moom ak groupe am bi mu daan àndal bañ daal di fanaan guddi gu njëkk ci kaso bi. coo loolee nu mu demee moom mooy que ne waa gendarmerie bu Kër Massar dañ leen a contacté woon daal di leen di xamal que ne ay groupe bu jeunes ñoo ngi jàppante ci quartier bi ñu dippee Jaksaaw bu daal di nekk ca Kër Massar li ni mel nag moom moo sababoon gendarme yu daal di féetewoo ci gendarmerie bu Kër Massar amaloon akub intervention ba noppi tegoon loxo kullu jeune bi nga xam ne bokkoon na ci jàppante boobee di daan am ci quartier bi ñu dippee Jaksaaw ci groupe jeunes yooyu ñu tegoon loxo nag kii di Binta mécanicienne ci la bokkoon ci li ni mel ginnaaw ba waa gendarmerie bu Kër Massar accès ñoom ak jeunes yooyee dañ leen a beroon di leen daan laaj lu sabab ñoom ci seen wàllu bopp ñu doon jàppante ci li ni mel nag ginnaaw bañ interrogé kii di Maymuna Njaay ñu gën koo xam ci mbaaco bokk ci jeunes yooyee te mu daal di am 21 ans di tamit seen chef de gang bi nga xam ne moom moo lee woon appartement meublé ci bi nga xam ne moom lañ nekkoon ba nekk foofee di jàppante kookee di Maymuna Njaay ñu gën koo xam ci turu Mbathio ginnaaw ba ko enquêteurs yi laajee lu sabab ñu doon jàppante seen biir kookee dafa xamaloon enquêteurs yi que ne ñoom ci seen wàllu bopp dañoo luye appartement meublé boobee ngir daal di passé di bon temps maanaam fo ci seen biir nee nag ci li ni mel dañoo commandé woon benn xeetu ténèbre bu ñu dippee suus nee nag ginnaaw bañ commandé suus boobee ngir mu ñëw ñu neexal seen journée ne si ki nga xam ne moom lañ commandé woon suus boobee ginnaaw ba mu ñëwee dañ ko daal di jébbal 10 000 francs daal di ko koy jébbalee à travers seen compte Wave waaye moom ne ginnaaw ba livreur boobee ñëwee daal di leen di livrer suus bi ba noppi dem daal di ñibbi ne ñoom ginnaaw bañ tàmbalee di jëfandikoo suus bi dañ koo daal di jëfandikoo ba noppi waaye ne amuloon benn effet nee nag ginnaaw bañ vérifier suus bi si lañ daal di xamee que ne en réalité livreur bi livré wu leen suus waaye bicarbonate la leen daal di livré kii di Maymuna Njaay ñu gën koo xam ci Mbathio daal di wéyal ne si la daal di ooyee livreur bi daal di koy xamal que ne en réalité livré wu ko suus waaye bicarbonate la ko daal di livré ba noppi daal di koy xamal que ne daal di nay oo waa Wave ngir ñu daal di annuler transaction bi nga xam ne moom la ko daal di amaloon jëmale ko ci 10 000 francs yi nga xam ne moom la ko fayee woon ginnaaw ba mu foogee woon que ne livreur bi suus la ko andiloon nee nag ginnaaw ba mu amalee li ni mel ci lu yàggul dara la daal di gis livreur boobee daal di ànd ak beneen booy ñu ñëw fëgg ci buntu kër gi àndaale seeni jaas yi tàmbalee di déconner nee nag sëgëm ñoom duñ ay ragal ñoom itamit si lañ génnee ci appartement bi tàmbalee di jàppanteeg ñoom ak livreur boobee te ne si li ni mel lañ oowee waa gendarmerie nationale ba ñooñee ñëw daal di leen di teg loxo waaye tamit ba tey ci mbir moomee kookee di Maymuna Njaay ñu gën koo xam ci Mbathio ginnaaw ba policiers yi amalee akub réquisition ci téléphone am bi dañ faa daal di fekk ay vidéo yi nga xam ne da doon amal liñ dippee lesbianisme maanaam kii di Maymuna Njaay ñu gën koo xam ci turu Mbathio da doon ànd ak yeneen jigéen ñu daan sëy ba noppi di ko doon filmer li ni mel nag moom moo sabab waa gendarmerie bu Kër Massar te loon ay xeetu tuuma daal di koy teg ci ndodd kookee di Binta Njaay ñu gën koo xam ci Mbathio ak ñi mu àndaloon te si ñooñee tamit kii di Binta mécanicienne daal di ciy bokk si li ni mel jëloon nañ liñ dippee association de malfaiteurs détournement de mineurs acte contre nature détention d'armes blanches violence escroquerie et exploitation illégale d'un appartement meublé waaye tamit ginnaaw loolee waa gendarmerie bu Kër Massar dañoo oolu woon ki ñu dippee Abdoulaye Omar Diallo mi nga xam ne moom moo moomoon appartement meublé boobee xale yooyee nekkoon di daan amal naka sudut noonu si li ni mel nag kookee di Abdoulaye Omar Diallo waa gendarmerie nationale dañ koo laajoon ñaari pièces te pièce bi ci daal di jiitu di autorisation pour attribution de logement touristique waaye tamit sàkku woon nañ ci moom ngir mu daal di leen di jox papier de note de vérification bi nga xam ne ci la waroon a daal di bind tur ak sant ak atu bépp client bi nga xam ne mosoon na laa daal di jébbal appartement meublé boobee
waaye nag waa gendarmerie bu Kër Massar ginnaaw bañ sàkkoo ci kii di Abdoulaye Omar Diallo ngir mu daal di leen di jébbal ñaari pièces yooyee kii di Abdoulaye Omar Diallo mi nga xam ne ci 50 ans la daal di toll ci ay at te leen a xamaloon que ne moom yorul benn ci pièces yooyee li ni mel tamit moom moo sabab waa gendarmerie bu Kër Massar téye woon kookee di Abdoulaye Omar Diallo tamit daal di koy placer en garde à vue donc démb kii di Binta mécanicien ginnaaw ba mu bokkee ci akub groupe bu jeune bi nga xam ne dañ doon semer la pagaille ci cité bi ñu dippee Jaksaaw kookee moom ak xaritam yi ñu àndaloon yépp waa gendarmerie bu Kër Massar téewoon nañ leen daal di leen di placer en garde à vue bañ daal di passé seen guddi gu njëkk ci kaso bi waaye tamit kii di Abdoulaye Omar Diallo di ki nga xam ne moom moo leen luye woon appartement meublé boobee tamit waa gendarmerie bu Kër Massar teg nañ ko loxo ndax amul woon ay papiers yi nga xam ne moom la waroon a daal di am bay luye akub appartement meublé. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo